Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu àq tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk dellu soo nañ seen jotaay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko mbokk yi tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Ousmane Sonko conférence de presse bi nga xam ne waaye Yewwi Askan Wi doon nañ ko amal ci talaata ji ci diggante Khalifa Sall ak Aïda Mbodj ak Déthié Fall ak ñoom ñi nga xam daal ñooy Yewwi Askan Wi ñoo ko doon amal Ousmane Sonko nag dafa faa jël kàddu ci lu toll ci 30 minutes yu teg dara waaye wax ci ay gi yu bari yooyu lañu bëgg a def taxaw seetlu gaaral ca lu bare bari wax na ci ñu njëkkee fi nga xam ne mujjee fi nga xam ne moom la njëkkee mooy président Macky Sall wax na ne développement réew mi daanaka développé wut dañuy am réew soo bëggee mu développé wax na condition yu bari nee na importé bi ñuy importé dafa bari dañuy importé ji ceeb importé ji suukar importé ndawal importé yooyu yëpp baykat yi ci àll bi nee na baykat yaa ngi nii ci àll bi mu dem seen gerte mu fixé leen ko 275 xam na ne loolu kiiwut sàmm gi na sax na wax na tamit ni géej gi ñu ngi nii jaay nañ ko yu bare bare wax na ko nee na développement am réew nekkul ci ay tabax ay moobul ak ay autoroute ak ay yooyu développement am réew mi ngi tàmbalee ci nit ñi nan la ñuy dund gi yomb ci ñoom loolu mooy développement bi nee na moom Ousmane Sonko moom moo ko njëkk a wax te mi ngi dossier yi mi ngi lépp lu tax jël si wuñ ko moom loolu moom question la boo xamante ni moom mi ngi delluwaat ci gars yi wax dëgg yàlla même bu fekkee même ay sénégalais la ñëpp ay sénégalais la moom mu ne moom moo ko njëkk a wax te même mi ngi dossier yi te li Pape Alé wax mi ngi ko wax te jël si wuñ ko te moom Pape Alé ñoo bokk benn wàccuwaay ci réew mi ndax ay sénégalais leen ay citoyen leen li nu def bu fekkee yoon da ko aaye moom nee na kon lu tax jël si wuñ ko loolu mooy développement am réew. wax na tamit ne nu mu tuddati président Macky Sall nii développement bi tëddee nii nga xam ne crise la moo am ci réew mi nit ñi dund gi metti askan wi metti léegi li muy def dafa jël ay ñi nga xam ne ñoo bokk ci parteem yóbbu leen ci télévision yi ñuy wax ci 3e mandat di ci wax nit ñi di ci discuter ngir nit ñi fàtte li nga xam ne mooy coono bi nga xam ne moom la ñuy dund nee na loolu te wax na dëgg fan yi li nga xam ne moo di 3e mandat moom jolli na ci fi nga xam ne moo di APR saa boo xëyee génn gis ko def déclaration saa boo xëyee rek génn ka dëkk Mbuur ak ka dëkk Fëleeg sëñ Cheikh sëñ Modou Bara Dolé ñooñu ñëpp ku ci nekk yaa ngi wax ci 3e mandat ku génn rek def déclaration te da leen a waxoon ne bu ci kenn wax loolu it kenn xamut noonu la wax na yu bari daal ci kii bi wane na tële na mënul dafa échec yooyu yëpp wax na ko daal yu bari yu mu wax. beneen bi ci gën a xaw a tiisit mooy wax na ne Pape Alé nañ ko bàyyi mu génn Pape Alé lii mu wax nee na loolu nag moom laaj la boo xamante ni dañ koy bàyyeek ñoom waxaat na beneen ci ñoom ci assemblée bi nee na assemblée ña fa nekk député Macky Sall ay cuune lan ndax ñoom nee na seen programme bépp doonut ludut Ousmane Sonko sur site boté Ousmane Sonko site boté wax na dëgg barki démb kii nu mu tuddati Farba daanaka loolu la wax ba temps mi jeex 3 minutes yi mu am yépp loolu la ko wax site boté ministre bii nga xam ne mooy ministre finance yi tamit biñ ko fi jëlee bu commerce bi barki dem Abdou Karim Fafana nga xam ne mooy porte-parole moom it loolu lay wax man demuma site boté te it am naa xaw ma nangam su ma liggéeyee ba wàcci su ma dikkee débat bu nekk war naa faa dem su ma demee war fa wax la ma wax ginnaaw man demuma site boté ak yooyu ak en tant que am ministre ñu jox la ñaari ndomba tànk jox la nga nekk loo xam problème bi am ci nit ñi kenn xamul nu mu toll
ngeen ni wax site bote boo xam ne dossier baa ngi ci yoon ñu ngi tàmbali di ci avancé ñu ngi ngeen mel ni yéen yore dossier bi loolu vraiment xaw na doy waar lool. ministère yooyu vraiment loolu nanu ci dimbali nanu arrêté Sénégalais yi gën nu leen nite liñ leen di liggéey loolu lan bëgg ñu ciy rendre compte askan wi mais site bote moom suñu yoon nekku ci seen yoon nekku ci nan ko bàyyee ñi ko séq ñoom liñ ciy wax sax Ousmane Sonko mi ak Adji Sarr mi yor problème bi duñ wax lu toll noonu Farba susu man maa ko wax laal naa góom bi boo ko laalee ñun lu ciy suñu yoon góomu jàmbur lan moo ciy suñu yoon loolu koy ak ñàkk a màndu la góomu jàmbur koy wax de yàlla ku ko fa mu nekk ak na mu ruqee ku dem ba gaañ ko ci wax de yàlla loolu wax na ko loolu Sénégal yëpp a teg na beneen bi ci des nee na ñun sunu député yi amuñu très bien nee na ñoom sax rëccu nan lii nu def sax dafa baax ndax foo xamante ni daanaka benn qualité amu fa ci assemblée ba moo tax ñu bàyyee leen seen gone yu ndaw yooyu nga xam ne ñoo fa nekk di leen ko xaw a di leen xaw a sonal nee na fi mu toll lan fa indi lépp sunuy député ñun wote wuñ ko foofu def na fi benn xawma point d'interrogation la wala benn séparation xam ngeen ne Wallu Askan Wi ak Yewwi ñoom ñoo bokkoon ay kii ñoom ñaar ñoo bokkoon di doon loo xamante ni ñoom ñoo bokkoon programme muy Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal ñoom ñoo bokkoon campagne ñoo coalisé woon tamit te ñoom gis nañ ne léegi suñuy wote dara danaa 84 députés ñi am nañ ko wote nañ ko te loolu saa bu amee mooy am na ñu jóge ci opposition bi dem fekk ñële kon nag day wane ne moom nee na te foofu nag mel na ne lu ci mer nee na sunu député yi nga xam ne mooy Wallu Askan Wi yooyu moom wote wuñ fa benn loi boo xamante ni ñoom indi nañ ko fa wote wuñ ko te daan na bu nu yàpp Sénégal yi góor ca wax ja bi ñuy dem dana waxoon ne askan wi leen fay nekkal kon nag ñun na ngeen xam naa moom lii ko dal dootu ko gaaw a dalati Wallu Sénégal moom góoma ne dina àndateeg Yewwi Askan dina àndateeg Wallu Sénégal ndax Ousmane tàmbali naa gis regret bi ñu ko wax te loolu it waxoon nañ ko fu mel ne Touba gii jëru woon mu fiy dikk di fi ànd ak Ablaye Wade wala dara mënoon na fee gañe Wallu Sénégal Yewwi Askan mënoon na fee gañe loolu daal wax na ko beneen bi ci des wax na tamit ne assemblée am na ministre yu fa nekk yoo xamante ni dégguñu français sax loolu nag dafa mel ni Mame Mbaye Niang la ci jubloo wax ministre boo xamante ni mu nilaare ni mu kiyee làkk français sax mënu ko te nee na démb dañ ko faa épée dañ ko wax ne ko am na rapport bu la épinglé ku ko wax ci député yi Yewwi Askan Wi mu daal ne loolu c'est pas vrai man benn dossier musuma épinglé boo xamante ni Ousmane Sonko ne loolu mu wax du dëgg ndax épinglé nañ ko kii baa ngi nii mën naa koo liir ngeen dégg daal di koy liir daal ne épinglé nañ ko ci nangami milliards yoo xamante ni kii na ko waaw nee na wax na ko da ci Mame Mbaye Niang te it biñ dégg xëyee journaliste yi daf mel ni tamit kenn xamul luñ doon wala revue de presse yi da ngay dégg ñu jël kii bi damaa defe ne Mame Mbaye bari na ci xarit daal xam naa ne dama am na ko ne ma mooy nu mu tuddati càmmañal nu mu tuddati xaw ma càmmañam la xaw ma xaritam la ndaw si Fall Aïssatou Diop Fall nee na ma jigéenam la waaye daal xam naa bari na ay rakk ci journaliste yi moom ndax nin koy commentaire ndax démb boo dégloo ci revue de presse wala yenn da ngay dégg ñu koy bennal di ko commentaire goo xamante ni di wane ne démb dajj na nit nam doon waxe ca na mu diiñe ca personnalité ba ca nangam loolu ci am personnalité nit dafa wax loo xamante ni ne nangam am na Ousmane Sonko tey leeral na wax na ko Ousmane nee na rapport baa ngi nii liir ko Sénégalais yëpp di ko dégg jàpp naa kon ñoom ñaar war na noo yóbbu seet lan moo ciy dëgg li Ousmane Sonko wax mooy dëgg wala la ko kay ji noonu wala li ministre bi wax loolu mooy dëgg loolu Sénégalais yi kii war nañ koo xam. jàpp naa daal conférence de presse bu am solo la boo xamante ni tey wax na ci te it nee na fi mu ko jeexale mooy tournée bi mu doon def nee na dana ko tàmbalaat ñun ñi tamit dana tàmbalaat ne Déthié Fall jóge na fee ñu ne nemmeeku tour bi mu doon def nee na dina ko tàmbalaat incha allah rabbi loolu daal moo doon taxaw seetlu bi xam naa kon ñu nit ñu ngi jégalu bu baax commentaire bi wala taxaw seetlu bi bu baaxut bii nag daf na xaw a bett lool sa wada yàlla ñu ko waroon a préparer des na waaye actualité xam nga day toll foo xamante ni
doo mën di xaar bu yàgg loolu moo tax ñu ne rek nañ jóg jëm cee wax li nga xam ne moom lañ ci def taxaw seetlu mooy gendeeku li moo doon taxaw seetlu bi ñu ngi ñaan yàlla may nu wérug yaram te may nu wérug diine te may nu wërsëgu yaatu te may nu mujj gu rafet wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor